bàyyi leen di jaawale buzz wala bruit xàmmeetuñu lan mooy buzz wala bruit ku jug def li la neex buzz wala bruit Sénégal buzz wala bruit. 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 Boy li ay nuyoo génnew la si. Boy yow keroog li nga ma waxoon keroog. Yow mënoo muusu ko mu ci ba ma ak yow duñ daje. Yow keroog neew nga maa ngi dem te ñëw boobu léegi gisatuma la. Babacar lan laa defati. Man njëriñ nga Ndakaaru dem nga si monsieur le maire mu financé la. Nga dem si mami soxna financé la. Nga taxaw ne da ngay togg supp. Nga ñëw toggal kaay yu togg yu ndaw. Yow noo mënee lii. Kan moo ne la monsieur le maire ma jox. wala mami foo ko jëlee. sama xaalisu bopp la. gis nga supp boobu noonu boo gisee mu néew xam ne man sama doole laa ci def. waaye sama doole yow foo jafe sa doole yow nga dem encaissé gars yi dóor leen gars yi yëkkati ku nekk jox nga sama doole nga ban doole nga si def mais xam nga nag lu mu métti ay nit bu ñuy xeexee ba ñëw indi leen nga war leen togg supp bu doy nga naan ay lu neex du doy doon togg supp bañ naan kese bu dugg seen ay yàq. waxal pourquoi attaque lu mu neex ñu koy def digg kaas. waaw digg kaas parce que dafa foor moo tax sa waay waaye supp foorul day dafay fekk ay yàq te ay nit ñi boo leen si liggéey ba ñu xeex ba ñu bëgg dee war nañu jox ñu naan. Babacar lu neex du doy. dañuy comp tuuti ba ëllëg nga compaat tuuti mais garaaw amul problème man fu mu nekk nii damay dem xëy mais ma xamal la dara nag waa koñ li ñuy wax ci yow yëpp ma téye ko denc ko boo ko xamoon. yow mën ngay sosal yow mën nga sosal man ba. maaleykum salaam. si loolu ça va. yaa ngi si jàmm. bien. au fait si casting daara bi laa ñëwoon. ah casting bi. casting bi. salaamaaleykum. maaleykum salaam. Naka. Daara. ça va chérie. ça va. yii. waaye lu ma tax nga osé. ah gis nga nit de da ngay osé. non da ngaa bañ a rosé. gis nga. macha allah. wuy ma bii moom neex na ma. bii. ji moom loo ci laaj ma jox la ko. bëgg a siiwal lépp mën naa la cee siiwal gratuitement. yow bii dafa rafet sax. merci. bii lu muy jar yow. bii jaayul de day loué. defat yow li ma taxoon ma ne la événement naari nga judd du hasard da nga ñime événement yow à loué loolu technique la boo xam ne mën naa ko xalaatoon concept la. concept la boo xam boo ko réalisé mën naa la cee teg. kan ngeen teg. yow nañ ca dem. nan waxtaan yan ko doxal dem dañuy yëg ko prix bi bëgg naa ko. nga ne. bëgg naa ko bii. yow da nga ko jënd di ko yow da nga ko xam. si Ndeye Kumba laa ko jëlee. léegi ko ma man. VIP xeer. VIP xeer. sama concept bi nga sàcc. alloué maa ko moom. waaye yooyu man damaa jënd daara. ki yow lay seet. kii ko muy ah. yow. man xaw ma ko. xamoo. lu ma def casting. d'accord. egg ci ñëw. dara. dara lu ko gis nga. fexeel ba bul ko encaissé. casting amul amaan. ku fu tas ma la. lii casting kii day fen. day fly. waa baax na. ça va chérie. ça va bien. yow foo ma xamee. damaa déggoon rek ñu ne da ngay def casting ma ne pourquoi pas ma ñëw tenter sama chance yooyu. dégg nga damay def casting. waa kii bi jàpp Fatou. Mbaye Diop yow. waa ci loolu maa ngi nii. de gëj naa la gis nam naa la de. gis nga de maa ngi nii. xam nga aar bi léegi di ma la ko waxoon dama koy rax su ma nekkul fii maa ngi fii temps yi maa ngi ci parfum yi. yaa ngi ci parfum yi. waaye ci loolu ah mooy la de. mais gis naa la yow tamit de. gis nga. mais fii la fi nga ko kal fii rek la amul leneen. billaay. ana Dakar. mi ngi si kaw. mi ngi ci kaw. waaw. mais kontaan naa ci yow. daa gën a kontaan. xool naa sa taille mais malheureusement non désolé amoo sens parce
parce que daf fekk ma daan ñi tamit ba kasin bi baare woon naa ko bu yàgg. baare woon naa ko. te soxna si jàppale ma rek jàppale ma. dama sa pare yow da ngaa bëgg si. lii dama bëgg feeñ te dama bëgg siiw. mais da ngaa tardé mais man sama kasin bi am na bës de am na coow de. dama xam ne boobu kasin naa ba fàtte ñu nekk di ko coow ba léegi. ah c'est dommage mais noo tudd. man Khadij. jaru ngay di gis Khady. sant nan Gaye. Khady Gaye de turu personnage la. mais c'est dommage nag amoo wërsëg. jël naa ñi may jël ba pare mais fii lu nekk mën nañ koo reparater raté lu ne mën nañ koo reparater raté lu la raté rek mën nga koo reparater raté yoroo dara. xanaa ma xool rek li ma yor. teg ko sama yow yaa bëgg a bës. mën naa feeñ tele rek. jeex na. nga jàpp si li ñaata. 30 mètres. xoolal ndax desul dara. moom rek laa fi yoroon. wuy ma na yem suñu diggante de. amul benn problème. na yem suñu diggante 30 000 nag day jate torop yokk ci 20 000. ah loolu rek laa yor moom vraiment. 30 000 kese nga. moom rek laa yor. da ngay jéem a yor leneen jéemal yor leneen dugal ci góor ñi foo mën a lijjantee nga dolli ma 20 000. incha allah na yem suñu diggante de. waaw ok merci waaw d'accord ok. ba nga bu dëgër kii def nga ni boo tëddoon ba guddi ñu yee la nii la naa la ci di nga ko gëm. waaw man nag Dakar bu maa ngi jàmm ñëw na ci jàmm te lu waral loolu dinaa ko wax Dakar man yow yaa ma fi indi ñu dund fi benn béya boobu léegi tourné wu ma sama émission man je n'ai rien compris ma ñëw pour laaj la lu xew. yow Mbaye Diop yow bi ngay ñëw fii nii loo ma waxoon yaa may indil ay invité waaw indil ma sponsor waaw yow indiwuloo ma invité indiloo ma sponsor yow ma war la wax loolu yow nga ñëw di ma kal pour la. mais Dakar bu def noonu parce que Dakar boo xoolee man ak fi ma jaar ba ñëw ak bi ma defee béya bi ñi ma wax ñëpp doon sama nit ma leen seetaan leen ma kal leen ma. émission bu may def mais boo defee nii Dakar lu tamit. non tas yaakaar nañ ma. non bàyyi li ngay wax man ba tey dàquma la de. Mbaye Diop man fii émission biy dox laa fi dawal émission biy dox laa fi dawal yow sa émission dawul loolu la rek. ça tourne. baax ni ko wax. ci sa temps ñu dem ba tey saa fi nga xool man nga xaw a xoolee rek. 1 2 3 à l'antenne action. salaamaaleykum chers internautes et spectateurs te moom ñu ngi am plaisir de la leen bu baax ci seen émission politique bi di am invité bu am solo di monsieur Massamba Diouf ngeen ràññee ko loolu ci milieu politique bi mu nekk jeune la comme ñun donc te moom la ñu am mbégte vraiment accueillir ko mu mën a porter voix aux jeunesse bi ñu mën a waxtaan ak moom ci wàllum politique bi ak rôle jeunes yi ci biir société bi donc sans plus tarder monsieur Diouf ñu bàyyi la nga présenté wu. waaw maa ngi lay nuyu di la remercier tamit ci invitation bi di nuyu tamit amis téléspectateurs yi ñuy seetaan à travers cette chaîne. donc sans plus tarder ñu jàll ci question yi monsieur Diouf ñu bëggoon xam yéen seen mouvement politique bi nu mu tudd. waaw parti bi man maa ko créé. parti bi maa ngi ko tuddee ànd doxal réew mi. ànd doxal noonu laa tuddee parti bi. waaw ñu bëggoon xam kañ la sosu ak ñaata militant la am ak lan mooy seen objectif. waaw ay kañ la sosoog ay ñaata. yooyu la am ak yooyu amul solo li am solo mooy daal def mouvement boo xam ne comme bi ma créé nii ànd daal di doxal réew mi daal loolu daal la am solo. li ñu xamoon jaaxal tuuti daal mooy ay quelques weer ci gannaaw avant élection yi di am gisoon nañ ne daal yaa ngi woon ci opposition bi ba xawoon sonal loolu parti au pouvoir bi. saa waay wuyu ma doguma la loolu amatul solo ndaxte boobu damaa nandutoon mais léegi comme kan nanda naa nag lan laay xewle di ànd ak opposition di nekk ci opposition te gëm yàlla nekk fi nangu li yàlla dogal ànd ak ki fi yàlla teg ñu ànd doxal réew mi te nag réew mi mu ngi dox réew maa ngi dox oui réew mi mu ngi dox. su ma la déggee bu baax daal yéen daal da ngeen ànd ak nguur gi pour liggéey. sax yow xanaa dooy dégg dama ne. kon baax na réew maa ngi dox. waaw jeex na kon léegi ma bëggoon xam yéen seen parti ñaata militant la am ak naka ngeen organisé woo est-ce que yéen a ngi def ay congrès di xool seen membres yi ni ngeen koy élire ak lan ngeen fas yéene def comme projet pour réew mi. ban diplôme sax ban formation nga jot a def. saa wuyu ma yooyu amul solo ay yooyu nañ wax ci àll kala gi li ma fi indi ay lan laay liggéey ak yooyu. man nee naa la politicien laa politique laay def yaa ngi dégg donc ay lan laay formation ak yooyu nañ wax ci àll kala gi. àll kala gi mooy danga maa laaj fan la réew mi toll nee naa la réew maa ngi dox ndaxte bu njëkk ba ceebu jën ñi ko daan togg bëriwul léegi ñu ngi togg ceebu jën bay yegg ci ceebu jën Penda Mbay ci jamono jii la yaa ngi dégg kon loolu mooy firnde ne réew maa ngi dox saay
waaw man fenn laa daxal ak yooyu mooy si wàllum chômage beeg yooyu noonu ndax keroog rek recevoir nañ fi monsieur le ministre de l'emploi te posé naa ko question waaye jotu ko sax tontu muy mbirum jeunes yi li ngeen di gisee ak seen taxawaay gis nañ ne diplômé yi sax daanaka ñoo gën a nekk chômeur. man de xawma lan la ministre bi tontu ndaxte jeunes yi dañoo feeñaa maanaam nangu ñoo liggéey te du ñuy boromi bopp doo ñu nuñ ay nandite ndaxte ku ci mel ne man mag ñee ma jàngal waaye maa jàngal ndaw ñi man guy gu taataar gaa ngi nii xale yi ci man la ñuy jàng yéeg yaa ngi dégg donc kon jeunes yi ñu ngi liggéey emploi moom am na fi tarkaal la ndaw yaa ngi xëy di gont ci ñi ko bëgg nag mais ñi ko bëggul nag toog ci bopp koñ yi di teg sa ataaya ak yooyu naan réew mi chômage beeg yooyu mais ñoom la rek. bul tuutal tamit suñu mbokk étudiants yi ak diplômés yi nekk si université yi tamit. wuyu ma bu ma tojal de li ngay def ni déformation la déggoo ma tudd fi étudiants yi. c'est que problème bi mooy fan yi wax dëgg fa yàlla taluma sax émission. sérieusement fan yi daal benn émission laa am muy toj di bomb ñëpp bëgg ko te benn booy bu tàng laa ci am te yow dana leer mais bu gën maa tàng man. yow mii non mais Diop amoo safara waaye yow ndox nga garaaw yow amoo safara wuy ma xam nga ni ñuy def mu xool ma ne ko dinaa la woo yow déglu ma dinaa la woo quoi même ma concentré wu ci émission bii rek yow jàppal ne sax ci télé bi ngay liggéey amul problème de non gis nga lii laa lay waxati man émission boobu safara gis nga yaa ngi di jooy. garaaw xam nga leen ñuy def xool dinaa créer émission benn émission boo xamante ne ñu mun jooy concours yi nga ne ko xanaa ba boobu dina la gën amul problème dinaa la woo dafa am ci yu ma nekk nii rek mais courage dégg naa. mais li la woo. non dinaa la woo émission moom bu ma koy créer dina woo waaw. jooy dafa yor émission. waaye bi nga xuma. Daaru sama jigéen sama xarit. ay dóor. mais Daaru yow ku ne xam na ni. lu yenn ci man fanaan ci yow. non loolu am dañoo yàgg fu sama rongoñ tuuroo la fomp nga ko. fomp ba ji man toog ba fi di fomp ay rangoñu góor rek du ma fomp sa rangoñ tout sauf ça. Daaru Ndakaaru dama fi ñëw. ça fait longtemps. ma ñëw def fi benn BA. mais si BA boobu ba léegi zéro. zéro la BA mais bougé wul mais loolu. du bougé yow yaay zéro mbay yow xool sa jëmm ni la bindee ndax zéro wul xoolal ndax ron yow da ngaa ron comme kubu zéro loo fi def it zéro say mbir a ànd ak zéro. Daaru d'accord man loo mën a wax rek parce que man maa soxla xam nga ni man maa soxla ko mais li ma la bëgg a wax. mais lan ngay drame nii looy drame. nga dimbali ma ci Ndakaaru parce que xam naa ne fii mën nga fi dara ma def sama émission wane sama talent xam nga war nga mën a jàppale ma montrer qui je suis. Qui c'est Zoé? Dis-moi qui tu es, je te dirai qui c'est Zoé. C'est moi qui suis Zoé Mbaye Diop mais xam nga lan la fu ñuy feesee kenn du fa jooy góom man fii la waaru aaye tey jii sax la waaru aay waaye réew la woon maa la gën a wulee ñaay Mbaye Diop man fii kër gi doonatuma fi dara de. Ndakaaru moo boof ci sama kaw li fi nekk ci kër gi moo koy gérer nga toll waaye Ndakaaru ni mu toll bu boofee sama kaw man anama man je sais kii anam désir lu Ndakaaru wax la wax considéré wu ma léegi la laaj ma mënu ma ci dara xam nga lan ba non yow yaa war a gëm sa bopp jéemal sa bopp defal sa bopp mën nga ko mesure nga ni nga xëccee sa teen ba sa teen di glissé nii mën nga koo xëccee say problème régler ko sa bopp va laisse tomber waay. man maa ngi sax ci parfum yi. yow may ma jàmm sa parfum yi ngay jaay nii mbay ci farme bu fekkee moom ngay mbubboo waa koy continuer nga jaay ko maîtriser nga ko xam nga ni ngay naxee nit ñi jaru ngay yëngal bopp xam nga ni ngay naxee nit ñi parfum yi diwlin nga ci def jaay say parfum sa parfum yi poor nga ko jëlee ba pare di ko wàññi nit ñi te du original da nga koo raxal diwlin jaay say parfum. dafa mel ne maa ngi leen commencé jëlee ndànk-ndànk ma bëggoon xam dama gis keroog ne seen mouvement bi dafa jot si ay financement waaw dafa jot si ay financement yu xaw a duun sax alors que am na waaw même moo àggali. non déglu du ma la bàyyi nga àggale. ndax xam naa fa non déglu rek déglu ma wax la. lenn moo am jot xeeb sa wàll gedd delloo. mbir ni ñu koy joxee moo xaw a doy waar ndax ku nekk rek sa war a am sa wàll
waaye nag bu dee nag ñi nga xamante ne dañuy ànd ak nguur bi ñoom nañuy favoriser jox leen lu duun ñeneen ñi dañ déposer seen ay demande non ñu ngi leen di jox dañoo da nga naan kay li ñuy jot lañu xeeb te mbir mi demeewul noonu da ngay mos jox sa morom mos keneen mos kenn ku nekk mën a mos mais di mos ba pare ne li ngay mos dafa tuuti nañ la dolli te ñeneen ñi mosaguñ loolu ñun duñ ko accepter mais financement yaa ngi ñëw kenn ku ci nekk la nga ci am ñu ngi la koy jox mais nag ku gedd tamit ñun duñ la neex. waaw dëgg la comprendre naa léegi yow su ma la déggee bu baax daal mooy maanaam sa Mercedes bu rafet bu dernière génération bi nga indee fii indi fii si sa financement yi nga ko jëlee. te nga ma bët de. non dama lay laaj rek. nit buy naan ndox mu tàng suukar sa moo tax te ku la nekkal nag tamit ci naaj bi da nga koy mën a nekkal ci kër gi loolu dong la waaw. merci beaucoup ñu ngi lay remercier bu baax si kàddu yi fi yëkkati. maa lay ndax li ma amul dara lañu siy teg. donc ma bëggoon am benn message moo joxee rek chers spectateurs et internautes surtout jeunesse bi gis ngeen suñu invité bi am solo bi ñu fi am tey muy Massamba Diouf ak kàddu yu rafet yi mu fi yëkkati. waa ànd. ànd doxal réew mi. waa ànd doxal réew mi kii nii ak ay mbokkam ñooy prototype bu jeunes sénégalais yi nga xamante ne ñooy ànd daaneel réew mi. ndax kii nii amul jom. pardon. ay dóorkat la ñu. man bokkuma ak invité yi ngay invité ci plateau di leen sorxo ko minimiser de futteeku ñam lay ndomba ba nga taxaw benn place wala ma nëbbu la jant bi laay def ndax réew mi am naa fi baat di formation yi mooy la lan laa fi wax lu ay créé parti am doxal réew mi di dox nga naan ay mauvais sénégalais gi nangam sangam nëbbu la jant bi ñu lay tibbal ak di indi te notre délégation du ma ko may laay def. yéen a ko déggandoo kon boog chers spectateurs merci. te di leen ñaan ñu bàyyi xel bu baax si ñu ñuy fal si bureau yu baax yi poste yi ak ñu ñuy dénk suñu réew ndax sonn nañ lool te lii ay leçons yu ñu war a téye la ñu lay remercier bu baax monsieur Diouf. waaw dina ñaan nag ngeen yaatal affaire yi. waaw incha allah yàlla bu baax. aywa